wa man qaama ka taxaw ila thalithatin jëm ci rakka ñetteel fi naafilati ci naafila kooku ma ngi mel ni ku jóg taxaw jëm ci rakka juróomeel ci jullit farata fa in tadakara su ko fàttalikoo qabla aqdi rukoo i balaa fas rukoo ba kon raja ana dellu wa sajada mu sujjoot baada salaam bu dee loolu moom ci boobu la yem farata ak naafila wuutewul foogun waaye bala ñoo wuute mooy wa in aqada su fasee nag ak saalisata rakka ñetteel ba kooku nag léegi du dellu ni muy def ci farata na muy def tama daana faf continuer wasaada mu yokk arabi ata rakka ñeenteel kooku kon kenn du ko def farata bu doon farata kay day dellu ku doon julli suba daldi yokk rakka ñetteel fas ruko ba siggi at du tax nga ne naa continuer tëb ci beneen déedéet da ngay dellu ba nga fasee rakka baag ba nga ko fasul ñooyam naafila gi nag gis nga boo fasagul dellu waaye bu rakka bi fasoo nag da ngay continuer tey ko yokk beneen muy ñeenti rakka looy def sajada na sujjóot qabla salaam ndax kooku day mel ni sujjóot la fàtte sëlmal bi la fàtte ci diggante mu sujjóot qabla salaam ngir sëlmal bi waroon a am diggante ñeenti rakka yi te am loolu bi xilaafil faridati fa innahu yarji'u day dellu mata zakara waxtu wu mu ko fàttalikoo moo xam fas na rakka wala fasu ko moo xam jàng na fàtte wala jàng wa yasjudu te mu sujjóot baada salaam wa man nasiya ku fàtte ruknan ponk min